أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين mbokk yi jàkkaarloo seen chaîne YouTube di Al Mounir TV ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi ñu yàlla boole mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag ñu dëkk ak yéen ci jotaayu daara ñëw fii ci daara Seydina Ousmane Ibnu Affan nekkee fii ci Grand Dakar ci njiital oustaz Taha Niang ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ci daara ji ak lu ci aju rawatina seen bés bu mag boobu nga xam ne moom la ñuy waajal muy bésu alquran muy première édition bi incha allah. waaye balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek dañuy jox suñu mbokk mi di Abdoul Aziz Niang mu tijjil ñu ak ay ayat ci alquran incha allah bismillah. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين صدق الله العظيم. bu ko defee gannaaw ba ñu suñu mbokk daara boobu ubbilee ay ayat ci alquran muy Abdoul Aziz Niang macha allah alquran bi neex na jaar na yoon loolu rek dana am lu mu junj ci li nga xam ne nar nañ ko waxtaane ci lu jëm ci daara ji fa tabarakallahu ñu ngi toog ak oustaz Taha Niang nga xam ne moom mooy lépp lu aju ci daara ji ci jàngaleek ci idaara beeg yëpp ci loxoom la nekk macha allah ñu nuyu ko laaj ko cosaanu daara ji incha allah ñu bàyyi la nga nuyu oustaz Taha balaa ñuy dugg ci waxtaan. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله لما نفعل والحمد لله مما فعل لنا الحمد لله الذي لا أبغي به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأملا ثم صلاته والسلام على أبي البشر سيدنا محمد هو شفيع الأمة ومنذر الخلائق ومبشرا للمؤمنين وهدى ورحمة للمتقين وعلى آله وصحبه ذوي الفضل والتمكين وبعد السلام عليكم ورحمة الله. Haji Mounir ñu ngi lay dalal yow ci daara ji di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne dañu seetaan vidéo bi ci wàllu YouTube wala yi ci aju di Al Mounir TV Al Mounir TV di ndokkeel sëñ daara yi di rafetlu tamit jotaay bi di rafetlu dalal bi ñu dalal ci émission bi macha allah. jërëjëf ci nuyoo bu yaatu boobu di leen fàttali ne oustaz Taha moom min ngeen ko bu baax ci maanaam activité yi nga xam ne jëm na ci daara min ngeen ko ci aar daara min ko ci madarisul Quran al asila ak yeneen mbootaay yoo xam ne dafa ëmb alquran ku ci gëstu ku nekk miin nga oustaz Taha nga xam ne moom xeexam yëpp ci côté boobu la jëm
tey nag ci daaraam lañ nekk daara Ousmane Ibn Affan nekk fii ci Grand Dakar fas yéene ci waxtaan ak moom daara Ousmane Ibn Affan buñ la doon laaj cosaanam lan nga ñu ciy wax. waaw daara ji cosaanu daara ji moom yàgg na parce que mën nañoo wax ne suñu waajur wu góor ci la daara ji la juddoo suñu waajur yaakaar naa 80 ans mal na macha allah suñuy maam tamit yi nga xam ne maam Ngañ Ñang ak maam Daanu Ñang moo yoroon daara ji maam Ngañ wutu ko ci mu nekk si suñu loxo waajur suñu waajur nag moo indi daara ji Dakar en 1988 ñu ngi nekkoon sax bi ñu ñëw Géejawaay mais ay 89 événement naare 89 fii la ñu fekk muy Taïba Grand Dakar suñu waajur yore ko dem ba kër xaw ko dab nga xam ne moo doonoon suñu taaw maam Ngañ maam Ousmane suñu wax sëñ Maxtaar Ñang nga xam ne xale bi doon jàngal alxuraan léegi muy Abdoul Aziz moom mooy waajuram yal na yàlla doole ko leer ak yërmande amiin incha allah moom yore daara ji 91 jëm ba 99 mais mu liggéey fi tamit liggéey bu mucc ayib boo xam ne lu Sénégal yëpp mën a teg loxo la ginnaaw loolu moom mi ngi defaree jàngam ci sëñ Hadi Touré men Fass Touré waaw sëñ Hadi jàngulu ko alxuraan ba mokkal sama maam ki jur sama yaay maam Mor Ñang moo jàngal sëñ Maxtaar alxuraan ba mokkal mu yebal ko mu dem Fass Touré ci sëñ Hadi pour yeggale fa defaraat àlliwoom mu dem jàng fa ilmu tajwid ak mboolem fununu ilmu yi bi mu fa jugee jaar na ci yeneen dëkk moom sëñ Maxtaar jaar na dëkk Saint-Louis Fass Touré rek bëri na ñu fa jàngal bañ mokkal moom sëñ Maxtaar demoon na ba doon mutasarrif ba sax nga xam ne mooy saytu wàllu njàngale bi te kooku ku sëñ Hadi bëggoon la mu jamonante woon nag sëñ mudir bu Fass dégg naa mu fay jugee sax façon bu ne téye nañ ko fa waaye booba dem fa jugee fa moo jotoon jaar Kousanaar jaar Casamance bi mu jugee Casamance ci la yàlla dogal mu ñëw nag dem ba ci yàgg suñu maam Ngañ Ñang mi la doon wax maam Ousmane donc yaa ngi defar doomu jàmbur yi ci àll bi waaye nag sa njaboot gi de defar doomu jàmbur baax na loolu waaye defar say doom tamit baax na loo jàpp bàyyi ko nga ñëw ci daara ji sama papa jugee fii dem Kambel moom mu ñëw wutuñu si daara ji bi mu ñëw nag fekk na ñun ñu ngi doon nos parce que booba njàng mi dëgg yàlla am neexoon na sama papa dafa laabir njàng bi xaw a neex waaye sëñ bi mu ñëwee xool suñu àlliwoo yi daanaka moom dafa ñëw defaat lépp à zéro parce que yéene nag ñu duggaat ci beneen njàng mu bees daara ji neex lool xaw a saf sàpp nag dëgg yàlla am yal na yàlla doolu ko leer mu def fi nag liggéey bu mucc ayib parce que depuis 1991 boobu ba 97 lañu am ku fi njëkk a mokkale mi ngi fi muy Ousmane Ñang ba jamono ju 97 nag ba 99 amul ba 2019 amul at moo xam ne du am ku mokkal amul at chaque année dina am ñu mokkal ñaar lay doon wala ñett yàlla dogal 2019 nag mu gàtt bi yàlla dogalee mu génn àdduna le 24 6e mois 2019 ñu ñoo toog ci daara ji ñu jàngal fi ñaari xale kenn ko doomam la muy Ousmane Ñang kenn ki di doomu Babacar Sow ñu mokkal alxuraan ñu ne daal pourquoi pas ñu jël symbole bi nga xam ne sëñ bi defoon na ko ak lim fi jàngale nga xam ne daanaka mat nañ lu mat 25 personnes ba 27 yu fi mokkale alxuraan fii te fii ku ko xamoon xam na ko moom xam na lool jàngee fi jafe woon na lool yaree fi jafe woon na lool waaye ñoom mag ñi yàlla dogal ci mbooleem yi nga xam ne moom lañ doon jàngante ñu am résistance pacifique boo xam ne fexe nañ ba jàngal seeni njaboot yar leen mboolem li nga xam ne mooy gaar doomu aadama pour yàq ko ñu soril ñu ko ba alhamdulilah ku fi mas a jaar rek boo fi jugee cadre nga ñu génn fi ay cadre yu bëri yoo xam ne ci lañ jugee Ousmane mi ma wax moo fi njëkk a mokkale fi mu toll nii mi ngi enseignant la ci école gouvernement bi lay jàngale ren à Dakar sax lañ koy indi macha allah yaakaar naa waajur kii jàngal na ko defal na ko takkwin boo xam ne ca Louga moom Ousmane xam na ko bu baax soxna si baax si macha allah kon jaaru daara ji daal bu ñu la ko mënee wax ba muy yegg suñu loxo ñun 2019 la yegg suñu loxo ñu am fi ñaari ndongo yu mokkal bu ñu mokkalee nag ñu ne nañ jéem a def symbole boo xam ne ñi fi mokkalee ñëpp dinañ leen defal seen shahada bi pare na incha allah ñu jéem leen defal ñu xam ne mokkal na leen fi alxuraan waaye ñu rafetal tamit
li fi sëriñ bi defaloon wane na nit mën na jàngee Dakar en même temps mokkale sa alxuraan ba pare doon nit ku jub waaw yëgal ko sénégalais yi yëgal ko réew mi ñoo xam ne taalibe bi bu ñu wax dafa nekk Dakar di yelwaan te li gën a garaaw mu dir ñun bi ñuy jàng dañ doon yelwaan waaw taalibe bu nekk mën na nekk Dakar di jàng di yelwaan di am résultat yu baax macha allah. fa tabarakallahu balaa ñuy dugg ci bés boobu rek ak symboliser bi ngeen ko nar a defal turu daara ji lan mooy cosaan bi kan moo ko tuddee Ousmane Ibnu Affan. turu daara ji cosaan li mooy maam Ngañ mi ma la wax waaye mooy waajuru sëñ Maxtaar mi di suñu maam moom maam Ousmane la tudd mais xam nga Jolof boo demee Ousmane yëpp Ngañ la leen di wax. Ousmane ñu ne Ngañ waaw comme Njaga ñu ne Maxtaar waaw kay léegi biñ demee ba nga xam ne sëñ bi ñëw na ci yore daara ji moom moo jël tuddee daara ji Seydina Ousmane Ibn Affan waaye mu ngi ci dàkkantele nag suñu maam ji nga xam ne moom moo fondement daara ji wala ci moom lu ëpp ci daara ji mooy waajuru sëñ Maxtaar di waajuru sëñ Ibrahim ñu leen ñu ñaanal suñu waajur yàlla guddalaw fanam te waa Kambel du nuyu tamit waa Kambel yëpp waa Jolof sama mbokk yooyu macha allah ñu baax ñooyu di ñaanal suñu waajur tamit yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér yàlla kàttanal ko moom sëñ Maxtaar moo indi tur bi ci maam Ngañ ba si yàgg ñu soppi ko def ko Seydina Ousmane Ibn Affan mais nekkul Seydina Ousmane Ibn Affan mag ba lañ ko tuddee mais suñu maam lañ tuddee daara ji mais nag ginnaaw moom huwal arabi wa anta huwal alim wal amin mu xaw ko moderniser tuddee ko Seydina Ousmane Ibn Affan loolu moo indi turu daara Seydina Ousmane Ibn Affan di tahfidul Quran wa taalim wa tarbiyatul islamiyya te wax dëgg yàlla nag tur woowu résultat bi feeñ na parce que ba ay borom xam-xam génnee nañ fi am nañu génnee ci daara ji ba ubbi ay daara waaw suñu taaw ki nga xam ne moom la njëkk a jàngal mu mokkal alxuraan lu bokk ci ñun am na daara Kër Mbay Fall sama taaw yaay man it Moustapha Niang am na daara Jaxaay macha allah te lépp fii mooy cosaan li te yooyu ay internat la macha allah. am na solo trop am na solo yi wuñ wax ne ci nga xam ne sos na lu baax ñu continue yaakaar naa lu baax moom lu mën di doon alxuraan moo ci ëpp doon yàlla na yiw yi yàlla bu mu dañ di leen fekk amiin yaa rabbal aalamiin yow mu baax incha allah amiin ngay def Oustaz Taha kon mu mel ni ni nga duggee ci cosaan bi macha allah leer na ni nga ko tënkee tamit rafet na léegi bu ko defee rek yaa ngi doon junj ne da ngeen a am bésu alxuraan boo xam ne moom ngeen nar a amal le 10 décembre incha allah mooy samedi bii di ñëw léegi bés boobu naka est-ce que daara ji moom baaxoo na di amal bés yu mel noonu bu fekkee baaxoowul di ko amal lan moo tax yéen ngeen xalaat ne bés boobu war ngeen koo mën a amal waaw dafa sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man sanna sunna xasana falahu ajru man amala bi nit ki bu la mag ñi dénkee seen dono man koy fekk ñu am fu ñu ko yemale yow boo ko jëlee da nga ko war a élever niveau te loolu maa ngi koy dénk rawatina ndaw yi nga xam ne ñi ngi ci maydaan bi di liggéey parce que alquran daara dara jomb ko bi ñu yëgee ne xool saytu parce que sëñ bi li gënoon a yéeme ci moom mooy tey xale bu ñëw ci daara ji di dal si jàng bis bi mu dalee jàng la koy bind ba keroog muy mokkal alquran registre lay am keroog bi ma demee ba yëg ne war naa mën a def recherche ci ñi nga xam ne moo ko indi daara dama dem ci registre rek man sama bopp sama registre dama koy gis xam ne jamono ji laa dal jàng jamono ji laa mokkal alquran ma bind fiche yëpp ma noté fiche yëpp xam ne nag ba ma liiree xam ne kii nag wax dëgg yàlla bu doon ne ministre la dañ ko war a defar wala ku mën di doon dañ ko war a defar loo xam ne diplôme la wala loo luñ ko mën a defar lu rëy honoré ko ci lu mel noonu ma ne ginnaaw génn àdduna liggéeyam ñun nañ ko fesal rek te yàlla tax te yàllaay kese tax parce que xëy na moom jamonoom laajutoon loolu mais ñun suñu jamono moo laaj loolu biñ toogee am expérience xalaat ci waxtaan ci ak suñu waajur nañu lu rafet la ñu waxtaan ci ak ñi ressortissant de daara yi parce que ressortissant yi fi nekk am nañu ay groupe WhatsApp ñu waxtaan ci ak ñoom ñu rafetlu ko ñu ay léeyoon nañ ko jëmmal dëgg yàlla bi ñu toogee ñu xalaat biñ ci dalee xalaat nag yàgg na depuis Covid bi mais bi ñu ne 2022 bi ñu ne baax na ñu jàpp ci le 10 incha allah le 10 décembre ci kàttanu yàlla ñu fas yéene ci
defal ko si rendre hommage moom ak sëriñ yi fi nekkoon ku mel ni sëriñ Saalihu Ñang sëriñ Basiru Ñang ak maam Alxaaji Malick Diaw imam Makhtar Sakho imam Makhtar Dieng maanaam mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii doon dundal diine nekkoon ci jumaa ji yëpp ñu dugalaal leen ci biir fii ci Grand Dakar ak suñu doom yi nga ki nga xam ne suñu rakk la fii la jàngee génn àdduna muy Abdou Niang moo ko def alxuraan aussi ñu defal ko ci rendre hommage ak suñu yaay daara ji nekkoon fii nen na baax nga xam ne moom yaayu daara loon jàmbaaru l'islam la woon te ñun yàllaa natu ñu doon ambassadeuru daara wax dëgg yàlla ñun moom buñ xëyee ba ñu yendu ci daara la ñuy xëy ci la ñuy gont mooy suñuy activité te loolu nag boo demee ba am lu mel nii fekk nga wan ko nit ñi parce que wane lu baax nit ki bu amee sañ-sañu jël grand théâtre nam mu faa fësal lu bon yow war nga am sañ-sañu boo amee lu baax nga mën ko fësal ci man xalaat boobu laa am ma mën ko fësal ci kanamu nit ñu baax ñi pour ñoo xam ne ay li yoon lii lu baax la waaw. macha allah am na solo. léegi ñu des ci bés bi bala ñu jaar ci yeneen lan moo ci nar a gën a fës à part rendre hommage ñoom nga xam ne moom nga tudd. waaw bis bi mooy dañuy jàngal xale yi dañuy réciter Coran incha allah bu ñu xëyee dinañ jàng ay kaamil 8h 10h incha allah ñu démarrer réciter Coran bi incha allah moo ci gën a fës buñ paree takrim xaafidul Quran yi ñu dafa leen ikram ci seen shahada gi ci aju parce que loolu moo waral bés mooy dafa leen teraanga jox leen seeni shahada seen diplôme parce que nit ki bu jàngee alquran ba mokkal ko man dama naan am na thèse man loolu lay wax bu jàngee alquran ba mokkal ko ku ne la lu ne la kooku nag wax dëgg yàlla warul tuuti warul timit yem ak ku waruñ ko oyofal daal te loolu maa ngi koy dénk sénégalais nit ki bu mokkale alxuraan ku ne la ku mokkale alxuraan day yóbbaate aljanna ku mokkale alxuraan day yóbbuwaate aljanna macha allah kon nag ñooñu buñ mokkale alxuraan ba pare wax dëgg yàlla war nañu yëg nit ñi mokk nañu alxuraan ci seen waajur ci dëkkandoo yi ci sénégalais yi ci ñëpp parce que tey boo xoolee Sénégal fi mu toll nii alxuraan ñu ngi ciy def loo xam ne tey bëkk démb la équipe nationale bi dem doon uti coupe du monde ñun dañoo dem coupe du monde benn xale bu jigéen moo dem jëli ko coupe du monde raaya alxuraan indi ñu ko kon te nekkul yoon bu njëkk yu mel noonu tey dañ ko war a fësal ci réew mi ba nga xam ne alxuraan ñun suñu ndoon la suñu patrimoine la ñun Sénégal dañ ko jëlee ci ay mag ñu baax te lépp luñ ci bëgg buñ ci jógee rek dañ ciy am ay ndam macha allah te ndam yooyu nag bu amee ci daara ji tamit ma war a ñëw nañ ko fësal wone ko teral xale yi ba pare di ci gën a fës nag mooy tere alxuraan bi ci pare nag mooy Seydul Muxtaram Seydou Makhtar Sarr ku ne xam ko muy jàmbaaru alxuraan moom it waaw moom bu dee nañu wax ambassadeuru daara dëgg mooy Serigne Makhtar Serigne Makhtar Sarr ñëpp xam ko ci Sénégal xam ko ci aar daara ñun ñu bokk ci aar daara ñëpp xam ko ci biir madaris ñun ñuy nekk secrétaire général al madaris al quraniyatul asila yeneen groupe daara boo tudd maa ngi ci biir lépp lu may dox mooy luy doxal alquran lu koy jëmale kanam ni ñuy def ba sàmm ko ni ñuy def ba gën ko améliorer ni ñuy def ba mu gën a jëm kaam loolu nag moo waral ñoom ñun ñëpp dañ leen a woo sax ci bés bi tey aar daara ci invitation d'honneur yi lañ bokk bi dee fédération bi au niveau Dakar man maay seen vice président ñoom ci invitation d'honneur yi lañ bokk almadarisul quraniyatul asila ci invitation yi d'honneur yi lañ bokk bis boobu nag buñ paree sëñ Maxtaar da ciy def waxtaan woo am solo te thème bi mi ngi aju ci mission l'être humain sur terre la rôle de mission l'être humain sur terre dawrul insaan alal ard doomu aadama bi lan moo tax yàlla wàcce ko ci kaw suuf te bi ko yàlla wàccee ci kaw suuf lan mooy devoir am ci kaw suuf loolu wax dëgg yàlla ku nekk mën na cee boo ko posé sa bopp sax war nga see mën a jàngat lu bëri wax dëgg yàlla parce que dawrul insaan alal ard mooy ban rôle nga am ci kaw suuf yow parce que da nga nekk nit koo xam ne da nga war a yàq suuf si wala da nga ko war a defar kooku nag duñ ci développé dañu bàyyi sëñ Maxtaar nga xam ne moo ko moom moom bu ñëwee incha allah nit ñi dañ ci dégg mais daal côté boo ko càmbaree rek mën nga cee waxtaan côté politique économique diine tarbiya islam maanaam fépp doomu aadama da ci am responsabilité te responsabilité yooyu thème bi rek jaroon na ñëw thème bi kese jaroon na Sénégal yëpp dagg seen yitte ñëw fekkee thème bi nga xam ne moom la ñu war a traiteel mooy waajibatul insaani alal ard
aw dawrul insaan alal ard rôle responsabilité l'être humain sur terre macha allah. tabarakallah am na solo ñu ñëwee bu baax sang bi Haji Makhtar Sarr ziar baax di ko bége ñu koy faral di suivre ci waxtaanam yu am solo yi muy amal ci YouTube bi ak ci télévision yi xam naa thème bi moom macha allah jox nañ ko tamit borom tabarakallah yal na yàlla eggale ñu ci jàmm incha allah samedi le 10 décembre léegi bu weesoo loolu xam nga ko organiser conférence dafa metti ci wàllu dépense ci wàllu yang cay daj coono yi loolu naka ngeen ko fas yéene dékkoo waaw xam nga ñun moom yàlla dañ koy jox suñu jëmm ji ba pare jébbal ko te ku jox sa bopp yàlla moom in yansurkum allahu fala ghaliba lakum yàlla ku ko jox sa bopp ku ko bëreloo bu teelle sa ngemb dëgg yàlla ku fas yéene jël ponkal mu mel ni yàlla fas yéene doon benn mbërëm ci kaw suuf moom dina la teel sa ngemb te xëy na nag dina metti waaw koo xam ne daara yi nga yor seen waajuru xale yi ndongo yi nekkuñ fi waajur yi ñu bëri ñu ngi ci village xale yi fayuñ ñu yor daara yoo xam ne daara xadimi yi la xale yi dañuy génn di sàkku ci nit ñi li ñu am nga bëgg a jël conférence bu toll nii dina métti waaye nag wax dëgg yàlla am heure bu ñu xëyee rek dañuy amaat confiance na suñu borom yàlla moom lii ñuy def di wajhillahi taala ngir jëmmam ji moom kese la te heure bu ñu xëyee am na yaakaar ci moom ne dina defar bisam waaw donte na nag am na ay bonne volonté yoo xam ne yenn saa ñu jaayante ci daara ji mooy ñi nga xam ne defal nañ leen ay parrain yoo xam ne def nañ leen ko ñooñu bi ñuy defar daara ji ñoo si doon jàpp daara ji tey biñ fiy nekk ñun méritoon nii yoo xam nga bi mu fiy njëkk ñoom ñoo def yenn taxawaay ba mën a defar daara ji ba mel nii ñooñu nga xam ne doon nañ ci jàpp boole nañ leen ci parrain ku mel ni Ibrahima Thiam ku mel ni ñoom délégué de quartier ku mel ni ñoom Abdoul Aziz Touré ñooñu ñëpp defuñ ko ngir dara mooy dañoo gis ne def nañ ci daara dama ko tuddee benn politicien sax yéen nekku ci ñoom foog mu soxla ci ñoom yéen nekku ci ñoom waaye nag ñii nga xam ne seen alal dafay jëm ci si daara ji moom ñuy yëkkati jàppale daara ñoo xam ne ay doomi daara lañ ñu tuddee leen ko te yàlla tax ak ñoo xam ne mooy waajuru ndongo yi nga xam ne ci la ñooy tibbal xale yi añ ak yooyu ci aju ñooñu daal ñi ngi barkeelu ci bés bi te loolu tamit incha allah fas yéene nañ ko delloo ci bés bi ci kàttanu yàlla macha allah am na solo kon bés baa ngi noonu le 10 décembre la incha allah ñu ñaan ñëpp ku ci mën a teew rek nga teew ci na ñëpp ñëw ñaan ku mën a teew incha allah kon na ñëpp ñëw Seyda dégg nga alquran moom woote alquran moom jafalaa la war a jafalaa waaw léegi ñu tëjee question bii rek mooy ñëpp xam nañ la ci combat daara gisoon nañ ay temps taroon na lool ñuy ramas taalibe yi fii di tere yelwaan mi fii mais gis nañ depuis quelque temps loolu xaw na wàññeeku tuuti léegi loolu nu mu demee noonu gars yi dañoo jël pause wala dañuy seet yeneen stratégie wala léegi sax dañoo arrêté may daara yi seen jàmm waaw daara ji ku ko may jàmm yàlla mu jëlal jàmmam boppam moom dama fekkee benn bis benn waxtaan ci building communal ma fekk fa ay xale ba ne leen bay ba yéen ngeen teel a retraité teel leen a bàyyi parce que affaire bii ngeen xeex yëfi yàlla la ñu koy xeexuñ ko dañ koo xamul parce que nit ki ne nañ am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën Sénégal liñ am xamuñ ko parce que am réew moo xam ne li fa nekk ci ay ndaw ni mu bëree suñu école yi kese ñu yor muy école tubaab bi xale yi fay jàng mënuñ leen a gérer ba suñu université bi mu plafonné ñun ñu dimbale état dañoo dimbale état de parce que président Macky Sall ñu ngi koy nuyu au passage moo toog barki démb ca daje ma moo woon sëñ daara ya na moom bu mu yëgee ne daaree kokki dafay yeewoo ci xale lu mat 4000 xale yoo xam ne nee nañ chaque jour une tonne la ñuy sóor ba mu ko yëgee dafa tiit waaye jëruñ mi te mooy président de la République du Sénégal loolu jëruñ mu koy tiital parce que sëriñ bi nga xam ne moo sosoon daara ja sosoon na daara ja xale yi di dund di jàng di jaamu yàlla te boobu la gënoon a métti léegi nag moom sëriñ boobu moo daan wax ne man Ahmed Sakhir Lo ku may dimbale na gaaw bala maa màggale te daara yi ngay gis fii yëpp ñi ci ëpp ressortissants yi dañuy walbitiku di participer waat mu jëmaat ci daara ji
te loolu ñu ngi ci encouragé mbooleem ressortissants yi nga xam ne ñoo génnee ci daara yi combat yooyu nga xam ne ñoom lañ doon combat ñi nga xam ne ñooy ONG gi ci aju dañoo tegandi seeni bagage ci suuf ñu toog di leen dégg yaakaar naa suba gemb waaw suba waa aar daara woote nañ réunion lu jëm ci lu nu mel parce que am nañ ay yeneen information yi ci nekk donte ne duñ ci teel a ñëw. waaw léegi foofu daje bi Macky Sall woote woon yéen ban taxawaay ngeen ci amoon. waaw man moom sama gis-gis analyse boobu bu ñu président wootee dama ne kilifa bu ñu wooyee dañoo war a wuy ci waaye nag ndax pare nañ parce que dama posé question ci daal ndax pare nañ mais dama gis ne daara ji pareegul. pour wuy ji président. non dem nañ wuy ji mais wuy jiin bi parce que man bu ma jàkkaarloon président juróomi kàddu laa koy wax ju palpable yoo xam ne bu si jógee dina ko marqué ba keroog muy faatu muy gën parce que daara bu ñu waxee daara problème bi 100% jëruñ ñu koy ragal président bi mu wootuwu ñeneen problème daara 100% xale yi yalwaan la ña fa nekkoon ñëpp dañ ko waroon wax président li ñuy wax yëpp dara di ci farata nañ régler problème yalwaan bi xaalis bi ñu nar a jox dañ ko def ci yalwaan bi lu kenn ku nekk da nga fay nekk di jéem a duufal sa poos ak laayam meeg noo fexe ba mu am ay sembi de daara ak yëpp ay tappale la problème mu daara ci Sénégal am yalwaan la état bi yalwaan bi neexu ko sëriñ daara yi yalwaan bi neexu leen nañ jox solution état bi nañ ne ko problème baa ngu régler solution bi gis nga daara yi ñu ubbi may daara paqueto daara pamato daara nañ jël mbir mi delloo ko ci aslu bi mooy ñu bañ a parce que dégg naa président wax lu am solo mooy problème yalwaan bi sax boo demee Kaolack wala Touba wala Diourbel amul problème Dakar mu am problème bien sûr mais kon nañ ko bañ a généraliser na régler problème mu Dakar ginnaaw moom problème bi yëpp Ndakaaru la ñu jël ay milliards def ko ci mu jëm si daara yi na régler problème mu Dakar mu jeex léegi boo ko catégoriser ba régler problème Dakar ni nga régler problème mu Dakar ci système bi nga xam ne moom nga def ci moo xam ay aide yooyu jox sañ daara yi la te man damay wax ne gars yi dañoo dem foofu di ñaan président mais bu ma jàkkaarloo damaa ko jox ñu suñuy droit ndax nu xaqun alayna fi Sénégal ñu yell lañ ci am suñu droit ci Sénégal léegi bu ñu la xañee si droit pare nga dem ci président naan ko daamuñu wala dimbala ñu nangam di non président ñun duñu dem naan ko dimbala ñu dañoo waroon dem na ko président suñu droit yii ñu xañ ñu ci réew mi nañ ñu ko jox 40% ci budget Sénégal ñu koy voté mu doon ay milliards nga xam ne 800 milliards la ñuy wax la ñuy voté ci budget éducatif bi daara ji nekk fi di jàngale wala ñun dañoo bokk ci éducation bi yooyu yëpp dama gis ne. moo bokk ci éducation mais éducation ñun rek a koy def. waaw daara kese mooy éduqué général bu normal te nga xam ne boo jógee da ngay doon sénégalais bu ñëpp xam ne kii ab sénégalais la doo laayam moom ci daara la des. ñeneen ñi instruction la ñuy def. dañuy jàng rek bàyyi dañ déformé dañ lay sax déformé ci waaw léegi li problème bi mooy li may wax mooy surtout ñooñu ngay wax noonu ku ab naar jàngal ba nga gëm ne yow am naar nga rek yàqu nga ku ab tubaab jàngal ba nga gëm ne ab tubaab rek yàqu nga ñun daara ji lim def ci ñun ci li ñu daara ji jàngal ci ay article am ci ay hadis ak ay ayat loolu moo tax ñu doon ay nitu daara nii doon ay sénégalais gëm ko gérer suñu patrimoine suñu culture ñu respecté ko respecté tamit li ñu mag ñi bàyyee woon yooyu noonu nga xam ne mooy suñu challenge li ñu gars yi wax challenge mooy suñu dono yooyu noonu dañ ko war a téye mais tey nga dem université wala nga dem génn xaariji ya jàngi ñëw am luñ soppi ci yow ba nga gëm ne yow dootoo sénégalais yàqu nga da ngaa sànku tey loo mën di jàng boo ñëwee da nga war a gëm ne yow doomu sénégalais da nga war a waaw beneen bi nga delloo tamit njukkal sam réew parce que sam réew moo la yar moo la jox këyit moo la jox lépp ba nga jàng boo ñëwee waroo dalaat ci si kaw sam réew kon nañu préserver waat li nga xam ne moom la ñu mag ñu bàyyil président nag ñu ngi koy jaajëfal ci loolu mu dalal sañ daara yi man moom wax dëgg yàlla bi ma déggee woote bi dama dañoo war a wuyu ji mais nag ak wuyu jiinam parce que kilifa kenn du fa dem ci détail
ñu jox raison yëpp kenn ku ne di wax kenn ku ne di jaar fi sa morom jaaroon xanaa li ma koy ñaan rek mooy 31 décembre bi mu gracier sëñ daara yi bëri lool ñu ma ci xam bu ko def bu mu bàyyi ñëpp 4 avril da nga koy tuddal mu leer président 4 avril la ngi nii di ñëw ci ngay gracier mboolem lu nekk ci kaso yi sëñ daara yi moom koo kuy jàng aayaake xadis nga xam ko rek boole ko ci ñuy bàyyi waaw ñaan ko loolu moom lu ma d'accord la li sëñ daara yi wax mais yi des yëpp jëru nekk détail sëñ daara jox président Macky Sall jox ñu suñu droit rek moo gën a gàtt parce que ci réew mi lañ bokk nag bu élection jotee ñoom sëñ daara yi dañuy voté dañuy fay impôt dañuy yor seen kër yi di fay courant di jënd ci ceeb bi location bi dañuy fay lépp lu nit ñi def ci réew mi ñoom ay doomi sénégalais lañ ci la ñu bokkoo di sénégalais yi def lañu bu méttee ci sénégalais yi mi ngi métti sëñ daara yi bu méttee ci sëñ daara yi mi ngi métti sénégalais yi kon na sóoraale la ndongo yi ak taalibe yi yaayu daara yi ñëpp ci seen ay doomam lañ kon lépp lu muy def ci réew mi di ko joxe lépp lu muy defal ci réew mi na xam ne budget bi muy voté dafa war a génne budget éducation religieux budget éducation religieux dafa war a am éducation nationale éducation religieuse nag da ci war a am wala hada billahi tawfiq am na solo lool tontu yi am na solo léegi ñu tëjee ñaari minute mooy ñu tëjee question bi rek gis nañ ne daara léegi dafa gën a évoluer ñu ngi participé ci concours yi di am ay trophée international ak yu mel noonu loolu yow noo ko gisee en tant que sëriñ daara maanaam léegi ni ñuy toppatooyee njàng mi tajwid beeg yooyu ni ñu koy toppatoowee donc sax bu njëkk léegi daal la gën a bëri ci at yu mujj yi ni yow évolution boobu moom pour yow lan moo ko waral ak lan lañ ci war a yokkaat ñi ngi gërëm Sonico Ablaye Dia ci liggéey bu rafet bi mu ciy def wax dëgg yàlla jàmbaaru xare la te yàlla may na ko te li muy def bu doon ne doomu daara yëpp ñu ngi koy def wala ñi am alal ci réew mi yëpp mën naa am lu bari dina wàññeeku donte na nag des na waaw xale jotut suuf waaye nag li muy def ay la yéwén def na dara jomante dafa baax tey boo demee ci Sénégal ci raison yëpp seeni njàngin mi ngi soppeeku ginnaaw bi ñu organiser lu mel ni concours Senico te lu am solo la évaluer li bi nga xam ne nag mi ngi koy avancer kanam la jëm parce que bu njëkkoon xale yi dong lañ doon jàngal léegi nag dañuy dem sëñ daara yi ci boppam yooyu dem taxasus ci wàllu qiraa taxasus mooy yow nga def takwin ñu informé la ci wàllu njàng ba nga xam loi yi nekk ci biir alquran yëpp def formation bi boo defee formation ba pare yow da ngay ñëw yëq naa ko ci xale yi delloo ko ci xale yi te loolu yëg nañ sëñ daara yu bëri di ko def ko genre séminaire ñu di ko yaatal kon loolu ñu ngi ciy encouragé sëñ daara yi alquran daal la yàlla yëkkati ci Sénégal inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun waaw yàlla nee na téere bi maay sàmm ñi ci nekk waaw du téere bi laay sàmm ñi ci nekk parce que yàlla téere bi ñoru ko parce que kenn du ci changer virgule ñi ci nekk nag ñoom ñooy dundal téere bi bu ñuy dundal téere bi ñi nga xam ne ñooy moom suñu borom yàlla day aar téere bi aaraala ñi nekk ci dundal téere bi kon yokk googu muy yokk comme suñ doom jooju soxna Ndata Cissé concours international bi mu jël ak yi ci topp yëpp nga xam ne Senico bi fi mu doon ni tàmbali na ñi ngi wax ne sëñ daara yi nañ gën a jàppowaat nañ gën a doon benn xam ne téere bi ñu yor téere melut ni moom man bu ma gisee xale yi xëy ba wàcc dama naan leen am ngeen 1 milliard waaw ku xëy ba wàcc rek man am nga 1 milliard parce que yàlla nee na xaraf bu nekk maa lay fay fukk te fukki yàlla kenn xamul nu mu toll kon taxawaay boobu yàlla garanteel ñu ci téere bi te téere bi toll noonu mat nga xam ne téere bi li ñuy wax xaraamun xalaamun muxkamun mutashaabihun basirun qissatun izzatun masal téere bi loolu rek lay dox dalay leeralal lu xaraam leeralal lu dagan waxala ay qissa mutashaabihat yu lënt yi mu moytu loola ko qissa yi nga xam ne moo wàcc si anbiya yi mu leeral la ko waar la nag ba nga xam ne jege yàlla jox la ay misaal kon yal nañu yàlla boole jàppale jéggal ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin incha allah jërëjëf Oustaz Taha waxtaan bi neex na trop dugg nañ ci cosaanu daara ji lan moo waral tur bi
ñëw ci bés bi ak lan moo ko waral ak lan moo ci war a gën a fees muy le 10 décembre bi samedi incha waaw na allah ñëpp ñëw. toute la journée la. waaw le 10 décembre bis bi mu ngi commencé 10h incha allah 10h lay tàmbali ci lañu commencé jàngam alquran mi xale yi di tari buñ ca jógee nag waxtaan wi ñëw buñ ci jógee remise cadeau yi xale yi nga xam ne ñoo mokkal alquran ñu taxawu leen buñ noppee incha allah ñu ñaanalante yàlla yaakaar na nag du toute la journée liñ bëgg rek mooy buñ commencé 10h balaa 2h mu jeex dañ ko bëgg def fast track waaw incha allah liñ bëgg daal mooy def ko fast track kon ñoo ko 10h 2h loolu yéene boobu lañu am nag bañ koo def yëfi sénégalais li ñu am yéene daal mooy buñ commencé 10h 2h mu jeex ñu yeewi nit ñëpp incha allah am na solo kon yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm amiin ñu waxtaane aussi li gën a fees ci combat daara yi ak woote président Macky Sall bi ak évolution daara ci jamono bi xam naa nag li duuf ci nag bi xajul ci cin li dañ koy yemale foofu ba beneen yoon rek incha allah Oustaz Taha yan kàddu ngay tàggatoo. waaw xanaa sant suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñu yóbbu ci daara te alhamdulilah bëgg ci ñoom lool dëgg yàlla am daara moom daa sakkan lool gars yi dañuy xamul daara waaye daara moom daa sakkan lool ñu yoo xam nga li ma la bëgg a wax boo nekkee ci daara li xëy na nekkin bi métti na parce que jaamu yàlla bu métti la nag moo tax bu amee yeneen pression bi yi jógee ci biti rek dañ naan ñi indi pression yi xamuñ leen kon ñu ngi ñaan ñooñu timit ñu bàyyi xel seen njaboot gi li ñu tëjee mooy woo mbooleem sénégalais yi ci bis bii nga xam ne ñoo ngi koy waajal muy le 10 décembre incha allah di wax ne waxtaankat bi Serigne Makhtar Sarr la ku fi ñëw di nga fi gis ay surprise yu bëri waaw parce que dañ naan ndongo daara bi yelwaan du jàng waaye ku ñëw ci bis bi incha allah di nga gis ay ndongo daara yuy yelwaan yi waaye nag ñi ngi jàng macha allah te sant suñu rakk ji Abdoul Aziz sant nga xam ne depuis ñu xam ne ñi ngi ci bis bi ba léegi moom it toogut mi ngi jóg rek fu mu xam na ma sëñ bi nañ ci nekk waaye lépp defuñ ko lu dul sargal suñu maam yi ak suñu mag ñi ak waa Jolof yi nga xam ne ñoom alquran dong lañ xam muy seen dono ñun ñi muy suñu patrimoine te incha allah téere bi moom la ñuy xëyal di ko gontal ba keroog ñuy xooli suñu borom fable ban bis la ñu woo yàlla nañ fa yàgg lool te yàlla na yéex di nuyu tamit suñu soxna yi bu baax suñu soxna yi ñaaw ji macha allah ak mbokk daara yëpp waa Taïba surtout waa Grand Dakar waa Grand Dakar ñu ngi leen woo ci bis bi suñu sëriñ yi nga xam ne tamit ñoo ñu fi yar tamit ñoo ngi leen di sant bu baax du woo waa Grand Dakar yëpp ci bis bi nga xam ne bis bi seen bis la yàgg nañ Grand Dakar te nekkin bi rafet na te ñoom ñu ngi ñuy jàppale kon ñu ngi ñaan rek yàlla fekk lu ñu ko ak jàmm samedi la incha allah ñu weesu ko te nekkaat ci yeneeni programme incha allah ba yàlla taxawu ñu daara ji am na ay projet yi nga nekk waaw am nañu projet boo xam ne mi ngi Tivaouane Peulh am nañ foofu benn mashron boo xam ne am nañu terrain foofu am nañ yéene incha allah tabax ko R+4 def jumaa ci suuf nga xam ne dañuy gidisi di jaamu yàlla yi wérdoo ko wasifa di jàng alxuraan buñ paree dellu ci kaw xale yi jàng alxuraan incha allah projet boobu nag ñi ngi ci defar nañ lépp ba li ci des bariwul incha allah buñ jugee ci lii rek moom la ñuy lancé continuer liggéey bi ci kàttan yàlla incha allah ngeen ñaan si yéen sëriñ ci yéen dana baax incha allah te képp ku ñuy seetaan te mën cee dugal saw ñaq rek ak façon boo ko ci mënee nga def ko incha allah te xam ne liggéeyu alquran moom du nekk loo xam ne luy niil la kon amoon nañ mbégte ak kontaante kon toog ak yéen fii tey ci daara Ousmane Ibnu Affan ànd ceeg sëriñ daara bi di Oustaz Taha Niang macha allah kon di leen jox dig daje ci beneen jotaay bu ni mel asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Thank you.